salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax tey nouvelle bi nga xamante ne wadda ne mooy lu jëm si wàllu Touba lii Serigne Mountakha teg amaana lu ñu bëri comprendre ñu mbir mi maanaam bañuwul waa Touba voté waa Touba ay citoyen leen dañoo war a voté moom kañ bureau de vote ya la wax mu génn Touba waaw bureau de vote yi la wax ne nañ ko génne Touba mais terewul ne waa Touba yi duñ voté. voilà xanaa xëj na peut-être ba amee jafe-jafe mooy fa ñuy déplacer bureau yo pour mën a voter kañ loolu mooy nekk problème xëj na peut-être mën nañ ko yóbbu Mbàkke wala feneen ndax Jurbel yaatu na mu ngi noonu pour ñi nga xamante ne comprendre ñu woon affaire bi noonu la demee daal maanaam ci kaw gàttal bëggul ñu voter fa nga xamante ne mooy Touba waaye terewut it waa Touba voter waaw kay. noonu la demee daal yal nañu yàlla doolu sutura waaw.